nekk jàngat yu am solo yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal démb bu déclaration bi premier ministre Ousmane Sonko yëkkati li ko waral nag nekkul leen lu dul nomination boo xam ne amaloon nañ ko comme kaawu Samba Ndiaye bi fi jaaroon mu mel ni sax moom premier ministre Ousmane Sonko démb leeral na kaawu Samba Ndiaye ba nii kon leer na ne kii di Samba Ndiaye moom jërul li nga xam ne nag moo di service boo dégloo kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko ni mu ko waxee di nga comprendre que ne kon li patriote yi bëgg ñoom ñoo ngi si waaye nag xëy na nit ñi doxalee ak niñ koy defee moo xaw a yéeme daal mu leen di ñaan nag ñu daal di ànd ak dal ànd ak tey te bañ di maanaam bu ñu génnee rek di dal si kaw président te nag ñoom xam nañ bu baax a baax li ñuy def waaye tamit ñu ngi saytu bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñoo ngi leen nominé te ñoom du ñu jël benn yoon koo xam ne da leen doon saaga ak di saaga patriote yi doon saaga Ousmane Sonko ñu wëlbatiku di ko nominé muy bokk ci gouvernement bi loolu xel sax mën nañ ne nanguwu ko moom premier ministre Ousmane Sonko di woowaat patriote yi ci ak dal ñu teey liñ leen di xaar ñoom mooy liggéey kon nag nañu xam ne du patriote yi kese nag tamit ñoo leen fal waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du président patriote yi kese du président parti Pastef président tous les Sénégalais la nañu ko xamee noonu te jàppale leen ñu liggéey coow li nag bari na waaye nomination bii nag nga xam ne dégg ngeen li ci am yëpp dinañ wëlbatiku daal li ñu war a def dinañ ko def moom mooy kàddu yu am solo yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko daan na koy yëkkati niki démb ginnaaw bi patriote yi amee lu leen metti lool mu génn waxtaan ak ñoom comme ni ñu ko bëggee ba gaa yëpp àndal nañu ak dal mu ngi noonu mu nekk nag lu am solo dégg ngeen réaction bu am solo bi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na ko si amal nekk analyse yu pertinent jàngat bi nga xam ne nag daan na ko si def ginnaaw déclaration bi premier ministre Ousmane Sonko amal démb mu nekk loo xam ne daal am na solo lool réew mi nag lii am na lu muy wane mooy daal ñoo leen fal waaye tamit nag bu ngeen defee loo xam ne daal ànduñu si dinañ génn ñaxtu ko mu nekk lu am solo bu ñu ñaxtoo dinañ gis ñu daal di def li nga xam ne nag mooy li patriote yi bëgg mu nekk nag moo xam ne daal nekk na lu am solo dinañ jaajëfal tamit baax a baax dem contentement ak mbégte ñi teewlu seen bi di Buzz M TV Sénégal la chaîne des patriotes yaa ngeen jëf.